asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar tey nag nu dikk ak yéen ci yal yu woyof yi. yal boo ko déggee mooy voyelle. waaw mooy yal ci baatu bi yalu la jóge. léegi nag kon foo dégg ñu ne yal rek xamal ni voyelle lañ ci jublu. wolof nag daa am ñaari xeeti yal muy yal yu woyof ak yal yu diis. tey nag kon dañuy ñëw ak yéen ci yal yu woyof yi. waaw yal yu woyof yi boo leen di tudd da ngay woyofal sa kàddu. looloo tax nu leen di tuddee yal yu woyof yi ñu lim ko bu ci nekkit ñu tëgg ci baat nga dégg. lu mel ni lakk. lu mel ni làkk. waaw lakk ak làkk bokkuñ. lu mel ni lex. lu mel ni ngir. lu mel ni loy. loy mooy lettre rek. waaw ci alphabet bi boo xoolee lettre mooy loy. lu mel ni lu. waaw lu baax lu bon yooyu ñooy yal yu woyof yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf.